sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaari fan ci Shaaban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma may xikma ji nga xam ne koo ko jox nga ko yiw wu bari. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne yéen jullit ñi bu leen wax ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu yàlla ne dañoo dee nekki ñeneen ñu bokkut ak ñoom li ñuy deeyee. li am kay mooy ña ngay dund fa seen boroom waaye yéen yëgu leen ko. suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak ñeent. wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un walakin la tash'uruun. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi jëleef na ci Usaamatu bnu Sayd yàlla na yàlla gërëm leen mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi gisuma la ngay woor lu toll ne kem li ngay woor ci weeru baraxlu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baraxlu weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan ndax li mu nekk ci diggante rajab ak ramadaan te weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëf yi jëmee ko ci sunu boroom te man dama bëgg bu ñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. xadis bi an-Nasaa'i nettali na ko. an Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhuma qaal qultu ya rasulallahi lam araka tasuumu min shahrin min as-suhuuri ma tasuumu Sha'baan qaala daaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadaan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'maalu ila rabbil aalamiin wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im rawaahu an-Nasaa'i. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h44 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili gee 20h14 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 18h59 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.